maa ngi jéggalu sama kilifa yi waaye ñun ñii laay wax ku ci tënku ci sharia bu ma ci tënku woon mu feeñ ci man déedéet. ak lan mooy sharia yëguloon sa kurus gi ngay wér dafa tënku ci sharia. bu tënkuwuloon ci Seydina Cheikh bu tënkuwuloon ci sharia tariqam du dem xoolal ponkal gi bàyyi lépp tënku ci moom xam ne mu ngi ci sharia tax dañuy wax ni al muraadu bi tariqati huwa al ishtigaalu bi maqtadathu shariatu wal haqiqatu. loolu mooy tariqa tënku ci sharia. lu la yàlla ni defal nga, lu mu ne la bàyyil nga. lu yàlla ni bàyyi nañ ko bàyyi bari na waaye ndax moo tax Seydi Hadj Malick bokkoon ci awliya yi dëgg-dëgg te busu koo feeñal. bu demee ba ñu Pape Diop waxtaan bi mu doon waxtaan keroog mu dem ba ni karamaat yëpp xaydun lir rijaali te ñëpp karama la ñuy woote fi mu toll. kon yàlla ñuy yàlla boole jàppale ci barke Seydina Muhammad. Seydi Hadj Malick tënku ci sharia ci anam bu sell, anam bu wéet bu ko ñëpp xamee. dimbale na fi ay kilifa ba tey pour ñu tegu ci sharia waaye bakkan jiitu na. kilifa ñëw na ci moom diisoog moom mu génne ko ca loola waaye maal asaf waaw maal asaf Seydi Hadj Malick génne na ay kilifa ba tey bindu ko waxu ko nag mukk. رت النفوس لدين الله تربية لك إبليس ما ابتسمت منه المكايد. فرض على الابن شكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ صفبا يمدور النفوس لدين الله تربية لك إبليس ما ابتسمت منه المكايد. فرض على الابن وشكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ في المنصور. وبعد ما غبت وجه داري منبسط لنا بفيضك والتيسير مسرور. فرض على الابن وشكر الوالدين ومولى والد البر يا أستاذ قرصف ما يمنون لنا بفيضك منصورنا لنا بفيضك والتيسير مسرور.